ici présents, j'ai dit aux autorités, commune bi soxna la leen, commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab actuellement damay wax ne en tant qu'un habitant de cette localité commune bi rafle na autorité parce que au niveau de notre municipalité il y a pas mal de problèmes que nous rencontrons li may wax ci loolu mooy que ne bu fekkee ne indépendance lañ doon wax ci commune bi jot nañ ko en 2014 ñu dem élection ñu am luñ fal wala ñu am kuñ fal après population bi ne dañaa juum ñu ne waaw dañaa juum ñu demaat ba 2022 mu amaat beneen élection boo xamante ne ba fi amaat encore la même chose s'est répétée à chaque fois di dëkk ci benn mot ñu ne kat ñun dañaa juum ci autorités yi nga xamante ne xëy na ñoom lañ teg au niveau de la municipalité man nag dama naan c'est le moment ou jamais ñoo ngi jëm ci benn tournant bu décisif boo xamante ne commune bi dafa soxla ay ndawam commune bi dafa soxla ay autorités am il y a pas mal de divergences des intérêts crypto-personnels yoo xamante ne kenn ku ne da koy aspirer may ñaan loolu ci élection yi nga xamante ne moom lañ dëjmal il faut taire nos divergences il faut essayer de se regrouper autour de l'essentiel li nga xamante ne lu bëri li ñu doon concentré woo mooy c'était autour d'une personne mais man dama jàpp ne fu mu nekk nii il est temps de se concentrer autour d'une équipe municipale capable de diriger cette commune parce que commune bi soxla na ay ndawam soxla na ay autorités am soxla na doomu dëkkam damay ñaan ñi nga xamante ne tey ñoo fi nekk ñoom monsieur Babacar Seck que je salue au passage l'honorable député que je salue également au passage monsieur Mohamed monsieur El Hadj Cissé depuis le temps du CLD collectif des lycées de Dakar moom xam na depuis boobu man ak moom fa lañ xamante ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo fi nekk samay ñoom Pape Sall ak samay yaay yi nga xamante ne ñoo fi nekk dama naan encore une fois de plus commune bi soxla na ay doomam commune bi soxla na ay ndawam commune bi soxla na ay autorités ñu regroupé autour de l'essentiel nañu fexe ba nga xamante ne ñëpp ñi nga xamante ne ñoo fi nekk jàpp naa ne ñoo bokk idéologie parce que lenn kese lañ bëgg mooy diriger commune bi te diriger commune bi mooy lan mooy fexe ba nga xamante ne askan bi fi yeewoo li nga xamante ne moom lañ doon jooy dëmb ak bërki démb ñu fexe ba nga xamante ne ki fiy toog mu mën leen ko fajal maa ngi bëgg guddal mais c'était un cri de cœur que je tenais à vous faire part parce que bëgguma fi woon toog ba jóge fi te lii du ma ko génnee ma wax leen ko en face merci beaucoup jërëjëf. ADR TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di rafetlu nag initiative bi nga xamante ne yéen a ngi koy def parce que étudiant dafa am solo bu mu war a def ci biir commune donc di nuyu tey autorités yi nga xamante ne ñu ngi fi teew honorable député ñu ngi lay nuyu Babacar Seck ñu ngi lay nuyu di nuyu aussi autorités yeneen yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fii nuyu la jeunesse nuyu tout responsable bi nga xamante ne mu ngi fii waaw donc sans plus tarder dañu dugg rapidement xam nañ ne temps bi xawul bëri donc li ñuy njëkkee wax ci étudiants yi mooy étudiants li ñu leen di gën a sant mooy ngeen jàng parce que suñu dëkk mooy Tivaouane Peulh xëy na defalul lu bëri étudiant mais am na lu mu defal étudiant mooy jàngee ngeen fi am na ñoo xamante ne depuis CI ba terminal fii lañ ko defee donc dëkk bi xëy na lu mu waroon def yëpp presque def na ko mais en retour nag moom moo am te retour boobu nag xëy na ñun ñëpp ñun ñoo ci war a activé wu mooy lan la ñu war a defal suñu dëkk donc pour man nag thème bi dafa aligné ak li nga xamante ne moom la
bépp nit bi nga xamante ne mu ngi yeewoo ci localité mu war a xam lan lay defal localité boobu noonu donc lan la war a participer si loolu bu njëkk bi mooy da ngeen war a jàng parce que Tivaouane Peulh pour man war nañ sax weesu fi ñuy wax Tivaouane Peulh di xëccoo mairie seulement parce que Tivaouane Peulh war na am ay PCA Tivaouane Peulh war na am ay directeur Tivaouane Peulh war na am ay ministre pourquoi pas même futur président war na mën a génn si Tivaouane Peulh te loolu noonu yëpp jàng moo koy maye xam-xam moo koy maye ak tamit dugg ci politique peut-être loolu moom moo koy maye mais yooyu yëpp mën na fi am te parce que mu ngi am ci yeneen dëkk yi donc loolu daal moo nekkoon li nga xamante ne dama leen koy ñaax fi ngeen toll nii nekk étudiant da ngeen di xam ne da ngeen fay weesu yeneen étudiant ñëw donc message boobu da ngeen koy jàllale aussi ci élèves yi nga xamante ne ñu ngi jàng fii ci CEM yi ak ci lycée yi ngeen xamal leen problème yi ngeen di jànkonteel pour que ñoom bu ñëwee ñu moytu problème yooyu autorités yi aussi appui bi ñu war a defal étudiants yi aussi nañ ñu taxaw appuyer leen ci loolu parce que étudiants yi ñoom ñooy suñu avenir ñoom tey ñoo war a ñëw yorewaat dëkk bi ci yorin bi nga xamante ne xëy na ñun noonu lañ ko soxlaa beneen bi nag may ñëw tey ci autorités yi ak li nga xamante ne mu ngi ñëw Tivaouane Peulh dañoo yàgg def ay division donc loolu moom moo ñu rey ci côté bu ne comme sama gars yi wax nañ ko sànq mooy que division yooyu noonu indi lu ñu dara lu nekkul que dañuy diviser wu ñun bu ñu paree keneen ñëw jël mairie bi jëlaat ñi doon diviser wu ñoom seen bopp mu boole leen ñoom ñu ànd ñoom ñëpp nekk ci ginnaawam donc pourquoi pas ñun suñu biir ñu xool tey ki nga xamante ne war na fi gën ñu ànd ñun ñëpp ñu def équipe municipale bañ a wax maire seulement parce que gis nga commune bi du benn nit moo ko mën a yor commune bi équipe moo koy yor tey mairie bi souffrance bi fi am yëpp damay dégg ñu ne monsieur le maire mais pour man du seulement monsieur le maire toute équipe municipale bi fa nekk ñoom ñëpp ay fautif lañ il faut que ñu wax ko il faut que ñu ose ko wax parce que doo nekk ci benn affaire bi doxul ba pare nga ne yow doo fa jóge ba pare te affaire bi doxul mënuñu gëm loolu li ñu mën kay mooy que bu ñuy changé fii nañu changé équipe municipale équipe bi yëpp changé ko tey boo demee suñu état civil bële sa xol day tooy état civil bi nga xamante ne tey registre yi ci suuf lay nekk donc bu towee bu duggee foofu ñaata avenir moo fay yàqu ñu ngi naan ay étudiants mais ñaata élèves ñoo fi nekk pour war a def ay bac ñu ngi fële di jànkoonte ak ay problème mënuñu sax def ay bac donc il faut que autorités yi ñu xam ne ay nit la ñuy jiite ñu xam ne jiite wuñu ay xar jiite wuñu ay mala il faut que ñu respecté ñu gis nga du ñu bàyyi ba élection jege rek ñoom ñëpp ñuy ñëw tamit dowaat ci biir population bi te bu élection demee ñun dañuy nekk ci àll bi wala nekk feneen xeex ba sonn dañuy xeex ba am nañu stade te ba léegi mënuñu fa teg benn brique te autorités yi ñu ngi fii ñoom ñoo ñu war a jàppale ci loolu dañuy xeex ba gune armères yi nañ ko yokk te ba léegi ñoom defuñu ci dara dañuy xeex ba étudiants yi nii keroog bi ñu ñëwee nee nañu xeex nañ ba war a am centre formation bi fi ñëw mais espace moom mooy doon suñu problème te mairie bi ñaata lotissement la fi nekk di yor su paree séddu ko ay conseil donc il faut que ñu respecte nit ñi il faut que ñu respecte population bi buñ ko deful nag population bi dinañu respecte seen bopp concerté wu ñoom ñëpp seen biir waxtaan tàbb équipe municipale teg ko fi maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal leen ñëpp. TPTV télé askan wi TPTV suñu moomeel